ñaari vidéo yi nga xam ne moom ngeen gis mu nekk ci Wurasul Irada ñu génnee ko ci coow la loo xam ne depuis daaw lañ ko doon ruumandaat waaye defar gañ ko war a defar defaruñ ko lu may bàyyi ko ca noona nit ñi di ko nguumat ba nguumat loola tey ñu biral ko ñëpp di ko dégg tey nag dafa mel ni ki ahlul xisbati wa ahlul imara ñoom ñoo am problème ndax l'islam dafa am aw tërëliinam dafa am ahlul imara am ahlul isba ahlul imara moo ñu yore wàllu kilifteef gi ak atte yi ahlul isba moo ñi nga xam ne ñooy dem di xool ndax li ahlul imara di santaane nit ñi ngi koy defam déet loolu ci gouvernement islam moo di al xisbatu wal imara Sëriñ Moodu Lo Ngaabu yal na ko yàlla guddal fanam wéral ko yiir ko aar ko te jàppale ko seet la ni ñëpp ci Sëriñ Tuubaa te lu baax dong la bëgg ku ko dégg ci kàddoom xam ne lu baax la bëgg ku ko dégg ci ay jëfinam xam ne lu baax la bëgg waaye ahlul isba ci lislaam du càggee nag rek muy nit muy xale yoo xam ne dañoo dem ci dojo yi wala boog benn xale bu dem ci dojo bi def karaté ba am ceinture marron wala ceinture noire wala deuxième dan wala première dan de deuxième dan ak première dan sax ko am danga defi leneen loolu mu doon jàng mu gis ne mën naa cee am tuyaaba yàlla ak lu ma yóbbu suñ kër mu taxaw ne kon day taxawal mbooloo moo xam ne dañuy aar ñi nga xam ne ñoo dëkk Tuuba ak di sàmm ndigali sëriñ bi waa jooju dégg naa ko muy wax ne moom armage wala def xaw ma nag self défense nga def xaw ma ndax sotokan nga def xaw ma ndax taekwondo nga def xaw ma ndax judo traditionnel nga def ndax loolu moom ñàkk doonoon naa ci ab dongo dama amagal bàyyi ko waaye bu fekkente ni moom mi ma déggoon muy wax arts wala def te ci wàllu googu la ko jàngee arts martiaux ni ñu koy waxe ci baatu tubaab aar kaaraange la da nga ci aar sa bopp waaye doo ci song kenn ku la songit nag nga mën ko jàpp dalal ko ba bu doon gànnaay la yor du la gaañ bu doon dóor la lay def du la dóor yi la wàññi dara nga mën ko maîtriser wax ak moom moo tax ñuy wax arts martiaux fi nga koy jariñ loo xam ne mënu la ñàkk mooy nga doon dox guddi ba nit nar laa bantal ni wala doole yéen dong ngeen wéet nga xam ne sam pexe moo la fay jëlee su boobaa nag loo xam def ko bu mucc doonte lay dee sax sa nekku ci ndax yow da ngaa bëgg a dund te ku jóg ngir rey sa ngomoroomas góor moom ci xaru nga nekk aar foofa lañ koy jariñoo muy aar sa bopp waaye ku def arts martiaux sax doo naqari deret doo agressif te waa jooju déggoon naa muy wax daaw di wax ne moom dafa def arts martiaux xisba nag ki koy def maqaama mi ilimaani ji Tuubaa ji am xisba ki koy def maqaama mu toll noonu lay am ci xam-xam
day xam li ko tax a jóg xam ci ko tax a jóg xamit na muy def bala bëgg am ko ci kaw jàmm. ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana ak jaadilhum billati hiya ahsan. waxoon naa leen ne ahlul isba fi ma ko jëkk gisee ñi di ko def te man sax fekkiwuma ko foofa waaye nag gëstoo ma ko may ndax fi mel ni internet tax na la waaye bëgg a xam-xam ko. ahlul isba daana am ci jamonoy xulafa u rashidin. ahlul isba daanañu am ci jamono yu bari. man ki ma gisoon ci yoonu murit nga xam ne maqaamam ahlul isba la yore sëriñ Ngunda Ñang la tudd, dëkk Daaru Maafaan, kër sëñ Maafaan Ñang ca région Siin ci Bawal. bàyyi sëriñ Ngunda di ci ahlul isba la bokk, ndax gis naa ne ab tengaa de laa gis mu daan ko sol, waaye bu gisaan ku jigéen ju sol lu gàtt mbaa jigéen ju bañ a muuru da koy timbax tengaade bi daf ko koy sànni. waaye moom it yàlla joxoon na ko weggu gu tol ni jigéen ji ne te lu seen ko da ngay def na butu ji. waaye xisbatu dëgg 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 bàyyi sëriñ Ngunda Ñang mooma laa gisoon mu di ko def. xisba sax jarul nga jàpp nit ki yóbbu, xisba jarul nga jàpp nit ki da ko da ngay fay alamaan, déedéet jaru ko. xisba liñ koy doyee moo di ki nga jëkk a jàpp gis ko muy def lu yàlla di tere, yonent bi tere ko, Sëriñ Tuubaa di ko tere, yoon wu njëkk wi war ngeen ko mën a laaj identité photo ko ci seeni portable mbaa ngeen bind ko recopier ko si ngeen ko manee ne ko yow de gis nañ la ngay def loo xam ne yàlla daf koy tere, yonent bi daf koy tere, Sëriñ Tuubaa di ko tere, bind ko ci téere yi te ab taalibe nga. mu ne waaw, lii ngay def danga koy bàyyi, te soo ko bàyyiwut itam buñ la jàppaatee ràññee la nii leneen dana la ci fekk. waaye nag nga xamal ko bàyyi tere yàlla li nga xam ne moom lay jëriñ ak xëtt ndigal def tere yàlla li muy wàññi. su boobaa dana am sax kersa gu dox sa diggante ak kooku bu ëllëgee soo la jeeg moom nam meloon du ko mel. alul isba liñ leen jox ñoom ci seen bopp dañ ne war a mel. boo demee ci seen kër seeni soxna ak seen njaboot mel noonu, ndax wanzir ashirataka al-aqrabina. su boobaa dana yomb ci ñoom lool, ndax wax su jógee ci xol lay tàbbi, su jógee ci làmmeñ ci nopp lay yem. ñaareel bi ñi njaboot ak sëriñ bi sant Mbàkke ak kuñ ci mën a doon nag, ndax man samay wax moom damaa mënut a wax ay mësal ak i nangam bu may wax damay wax tànj rek, loolu la ma yàlla bindee. ñoom ñi nga xam ne seen maam Serigne Touba moo bind làkk Touba, moo bind Mulayin, moo bind Munawir, moo bind téere yu bëri, mu mel ni ay constitution, ay ndigali yàlla ki tereem nekk ca. loolee ni ngeen desee addiye yi ak kilifteef gi ak fonk gi ñu leen fonk ak kaw-kawal gi ak teg gi ñu leen teg ci kaw, da ngeen ne war a desee dak bàyyi tere sëriñ bi ak seen ak njaboot ak def ay digalam yéen ak seen ak njaboot. waaye bu sax ngeen ñëwee dugg ci kër sëriñ fekk fa jigéen di reste
ma génn ci mbedd mi ànd ak sama soxna mu resté ñu ne ko doo resté kat dama ñibbi gaa digaal xam ne yéen a moom seen ak Tuubaa waaye li ngeen jaatti du dëgg du yoon ndax li ngeen di tere bawu leen ko yéen ak seen ak njaboot. sëriñ si lu nekk ci seen biir xeesal sax am na ñu koy def ci yéen te kenn ku ko wax de man lu ma nekk alul isma ndax kon damay ubbi kër yu mag yi dugg ci biir dinaa ne soxna si lii nga def di yoon sëriñ bii lii nga def di yoon ba noppi ma door a def leneen waaye atte buñ ko tegee ca ñu wàcc ña bàyyi ñu kawe ña bu yàggee ñu wàcc ña dañuy révolté te yéen ak waa Touba yi nga dëkk ci biir Touba mag ñu njëkk ne salaatu ala nabi daan leeral seeni kanam gone yi tey nag dañuy leeral ana sëriñ ak xeesal ak a diwlu koy leeral yaramam am na dafa am su amutoon duma ko wax te fii ma nekk jóguma fi waaye xam naa lépp nii leen coow ci yoon wi yéen ñëpp su ngeen noppee seeni soxna ak seeni doom nañ ne coow topp ci yéen fa suñ Bàmba jaaroon su ngeen noppee nag ngeen waru ñu topp leen suñu blaat nee na acca leen ñi dama war nañoo dem tax kenn dem ku bëgg a dem da nga coono di dem ku bëgg a dem topp la dem gi nag du càgg nag gàddu seen bagage yéen koy dem gis na blaat di wax mooy ne coow udduxuloo fi silmi kaafatan dugg leen ci islam complètement bu leen génn nopp bu leen dégg génn tànk bu leen génn loxo man amoon naa sama soxna sëriñ soo xam ne boo ma sona dem Touba muy ñëw mesure gi ni mu koy defee da koy raw kambal ko mu mel ni ab kap xeesal ba mel ni ab tamaate jiit sa kanam ay nit topp toolu ne com boy mu mel ni ku jóge kër mbaaxaan jëm kër Lat Joor mu doy waar lool te du dëgg ndax maam Jaara bu sama lul woon noonu soxna Aminata Lo Jóob moom soxna Aminata Lo waajur Cheikh Moustapha melut woon noonu soxna Fatma Cubbu yaayu Sëriñ Cheikh Mbàkke melut woon noonu su ngeen bëggee nu mel noonu ak sunuy soxna da ngeen di mel noonu ak seeni soxna loolooy dëgg lu waay wax lu dul loolu nag ay naq sax nda nga ki xëy ni mii nii dong ngay wax waaye dëgg gi moom du yombul benn nopp teeres ko wax ñëpp di ko dégg ku bëgg nu dem da ngay jiitu nu topp la waaye nag caali bi taxawal naan dem leen ñun xamuñu yoon ni mun ñoo dem da ngeen di jiitu ñu doon topp ci yéen nañu maasale isba ci fépp ak lépp ak ñëpp waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne da lay wir ne kii góor gu ne laas la ab sëriñ la waaye leer ngeen gi ci kanam du nekk ci tànkam léegoo léeg sax nga gis ku daan leeral ba weti lex yi def ay rëdd yu ñuul lu ne am na fi ba tax na nun daal dañuy ñaan yàlla mooy fa Sëriñ Tuubaa tegoon tànkam mënuñu ko faa teg ndax aw jéegoom jotuwuñu fa waaye ñu mën na fii la tànk bi jaaroon fii la tànk bi jaaroon buy jéego ay kilomètres ñu ñuy jéego ay centimètres ba tey baax na laysa alal ama araj wala alal araji araj wala alal maridi araj bu nu gumboo di làmbatu bu nu feebaree di raam bu nu làggee di sukkootu topp ci moom mi mën a waaxu bu yoonu wéer rek bu yàggee ñu yegg fa ñu jëm waaye kii xëy jëm Ndar nga xëy jëm Ndakaaru ba noppi ne moom ngay wootee loolu mënut a nekk xisba bi na dàmbalee ci biir kër sëriñ si soxnay sëriñ si doomi sëriñ si na kër yépp mel ni kër sëriñ Suhaybu Mbàkke ca ba mu fii ne ndax xamatuma ndax ma nga ne mel ba léegi déet waaye ma ne na kër yëpp mel ni kër sëriñ Suhaybu Mbàkke ca ba mu fii ne na kër yëpp mel ni kër sëriñ Abdul Qadir ca ba mu fii ne na kër yëpp mel ni kër sëriñ Saaliwu ca ba mu fii ne na kër yëpp mel ni kër sëriñ Fallu ca ba mu fii ne na kër yëpp mel ni kër sëriñ Blaat ca ba mu fii ne ndax nekkatu fi xamatuma ndax la fa nekkoon na nga fa am déet bu kër yëpp melee ni kër yooyu ma wax léegi ñëpp danañ mel ni yéen isaa nufixa fi suuri fala ansaaba bayna yawma isin wala yatasaaluuna yàlla ko ci alxuraan bokk ak sëriñ beeg sa mbokk ak moom ak mu jur laag mu jur sa baay ak mu jur sa maam moo ci yem te nag nit
nit rek lay mën a doon feek noo ngi xool ci biir këri kilifa yi nun taalibe yi gis fa ku yokk kawar te waxee su ko mbaa ñu gis fa ku nu wér ne kii dafa xeesal te kenn waxu ko bu ngeen nu teree Tuubaa it ñu dem def ko Njaaréem mbaa ñu dem def ko Ndakaaru mbaa ñu dem def ko feneen waaye danañ ko def ndax dañ naan ba araamoon mbaa ñu sib ko kon ca kër Sëñ ba duma ko fa gis loolu yéen waa Mbàkke yéen laa ko jox ngeen dem waxtaani seet ko ba xam dëgg la am déet bu dee dëgg ngeen xam ne seen ab jaama leen ko wax bu dul dëgg ngeen ñëw duma ma waaye gëm naa nag li ñu wax dëgg la moom sëriñ bi moo jur sa baay moo jur sa maam rek du ak nguur gu egg ci nga sañ a tere nit ñi loo xam ne doo ko def loolu du yoon da nga koy tere sa bopp tere ko say doom tere ko say soxna ba noppi door ko tere ñeneen waaye dem ca marché ba dajeeg play boy boo xam ne tar ba dong moo la ca jëy diine si doo ca doon xamoo askanam rafetaay ba dong moo la ca jëy nga yëru ko yóbbu ko sa kër di jur ci say doom sa doom yooyu doon doomi musrikaat doomi xaj ak xar mun ta nekk su ne mbee baagee mu ne mbow mënoo ci dara doomi xaj ak xar su ne mbee baagee mbow lay wax ndax dafa am lu jóge ca ndey ja nañu sàmmonte ak njaboot gi bu loolu jàllee nag mu ñëw ci taalibe yi dégg naa ci biir waxi nit ñuy wax ne waaw tere bi dafa war a maasale waaw li nga xam ne moom la ñuy def de taalibe yi kenn defu ko sëriñ si kenn defu ko doomi sëriñ si li ñuy tere taalibe yi boo demee ci kër sëriñ ci gis ko man gis dégg naa loolu ci biir wax ji ci biir wax waa Tuubaa yi lay wax nag may dégg waaye it yéen a ngi koy wax noonu ci biir wax yéen a ngi koy wax am na ko ci wax ne xanaa tey lañ mën a jóg indi police waaw tey bu ñu dalee ci kilifa waaye dóor nañ fi nit dama ko ba tàyyi dóor nañ fi nit dem hôpital def nañ waaw jeex na léegi nag waxuñu ci defuñu ci ñu nekk ba léegi c'est suñ Tuubaa dikk ñu wama ko mu daanu ga loolu lépp maa ngi koy dégg ci biir wax ji xam ngeen ne jooji wax de ku la waxoon ne di nga ko dégg ci pencam Tuubaa doo ko gëm gone yi soppe ko nañ soppi leen bu ngeen bëggee ànd ak ñoom il faut ngeen soppi de bu ngeen soppiwul du soppi bu ngeen soppiwul du sotti waaye kooku wax ne dóor nañ sama rak ba rëq ko tëj ko fii ma ñëw lijjanti ko fayal ko yóbbu ko hôpital faji ko tey lañ fi bu ma xam sëriñ mu daanu tànk ba damm na léegi coow laag ne coom mooy police dikk buñ ko dale woon ci ba ca kooka kon tey dégg si fi wax na dëgg waaye ñi nga xam ne ñoo yor liggéey boobu ñoom ñoo xamut li ñu yor waaye bu ñu xamoon li ñu yor kon noonu ñuy doxale duñ ñu doxalee ñaareel bay seen fond de roulement ak seeni liggéeyukaay buñ ko ajee ci poosi gaay yi nga xam ne ñoom la ñuy jàpp yi tamit du sotti ndax alamaan bu fekkente ni dañ koy def fa Tuuba kilifa gu mag ga moo war a waxal boppam ñëpp di ko dégg te wallaay bu ko waxoon kenn du génn yor lu gàtt bu leen sëñ bi nee nag kuñ fi jàpp na nga fay juróom téeméer maa nga fay juróom benn téeméer nit ñi déggu ko man de su may génn te yor nag sadul lu ñuy tere mbaa mel lu ñuy tere dinaa lambaale sama 3000 sans poste te xam ne buñ ma jàppee du ma werante dama koy fay waaye sëriñ bi daa waxul loolu sëriñ bi laa biire la bëgg ñu defal ko doomu aadama yi sëriñ Ahmadou Lo Modou Lo ngaa bu itam loolu la bëgg li problème bi nag mooy li nga yar ci sa kër ba mu màgg génn ci mbedd mi soo ko bëggee dindi ci mbedd mi du sotti il faut nga dellu ci biir kër yi man de bu ma bokkoon ci alul isbati duma taxaw ci mbedd mi di tëru gaañi di leen jàpp déedéet damay def jawla intiqaliya ak jawla maqamiya li ma wax ne bi sama liggéey la moom laa njëkkoon a jàng damay def jawla intiqaliya ak jawla maqamiya lan mooy jawla maqamiya mooy quartier bu nekk ci Touba danaa fa wut mbooloo moo xam ne ci alul isba la bokk ñu dem ci jàkka yi di wax ak mag ñi yor kër yi di leen wax ne seen njaboot ci kër yi dimbale leen nit ci ndax bëgguñoo dajeek ñoom ci mbedd mi ñu nekk ñu mel melu sëriñ bi gërëmut wala ñu mel ñu yore ñu mel melawu yàlla ak yonent bi gërëmut dinañu jaral sax
ñu def ko ni politiciens yi di def porte à porte di dugg ci kër yi kër par kër te bu ñu eggee kër Sëñ Muntaxa dañu fay dugg maase la ko tumbatalam mbuxalu mbëtt lañ ko def bu ñu eggee kër Sëñ Sidi Mbàkke dañu fay dugg waaw bu ñu eggee kër ku mën a egg dañu fay dugg bu ñu duggee wax ak njaboot gi wax leen ay bayit yu leer nañ yi Sëñ Tuubaa bind mu wér peng ne Sëñ Tuubaa kat nee na yéen jigéen ñi nii ngeen war a mel góor ñi yéen i tamit nii ngeen war a mel biir kër gi nag noonu suñu yoon nekku ci waaye lii Sëñ Tuubaa wax ne ni ngeen war a mel day buñ sañoon bu ngeen génnee ci mbedd mi ngeen mel ko waxtaan ak borom kër yi ñu waxtaan ak seeni njaboot ci biir kër yi ngeen bañ a tàyyi si yàggee li ngeen bëgg da ngeen ko am waaye baa doole bu jaayee morom ja doole bu yàggee day fayu te kon colo dina combo yi di leen waxtaan ak borom kër yi di waxtaan ak njaboot gi jar na yéen ñi yor alul isba ngeen boole ci ay boroomi xam-xam jar na ngeen ubbi ay groupement WhatsApp jar na ngeen ubbi sax site internet boo xam ne Safinatul Amaan moo koy moom ay boroomi xam-xam nekk ci site internet ba di jàngale ni yàlla wax ne ni la jullit bu jigéen war a mel ak ni jullit bu góor war a mel di jàngale ni yenent bi wax ne ni la jullit bu jigéen war a mel jullit bu góor war koo mel di jàngale ni nga xam ne la Sëñ Tuubaa santaane jullit yu góor yi ak yu jigéen yi di jàngale histoire Sëñ Tuubaa ci ni mu doon yar ak njabootam nga xam ne barsàq la defoon kër ak jigéen ñi te xam ngeen ne barsàq ma ngi ca ginnaaw dee kon ginnaaw dee kat dafa dem xam nga marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barsaqun la yabqiyaani fa bi ayi alaa'i rabbikuma tukasibaani sëriñ bi ni mu dëkkee woon ak sunu maam yi ca njaarim nga xam ne barsàq ngi njëkkoon a féete nii ak yoon wi Maam Mbay Sarr daan jaar di indi mat barsàq googu soxna Faati Fall la fu mu jën a dëkk moom sëriñ Cheikh Mbàkke waaye foofu la barsàq njëkkoon a nekk bu fa tubaab bu duggee di bind ay impôt la ko toxal ci wet ga féete kër Baay moo la féete na waaye noonu sëriñ ba dundee woon ci dëkkiinam def barsàq diggante góor ña ak jigéen ña te doo dox mukk ba dem ci mbedd fekk fa ku bokk ci njabootam muy jaar ci mbedd yi dem ak dikk waxantumaa nag sol nag sadul noona ay sëriñ yu jigéen la ñu woon yore ay daara di ko jàngale soxna May mi fi mujj a fekk noonu mu meloon da ngeen di wax jigéen ñi ne roy leen ci soxna May ndax moom ngeen fi fekk soxna May ngeen fi fekk ci doomi Sëriñ Tuubaa ju jigéen ngeen xam ko roy leen ci soxna May wala boobu soxna Xadi Mbàkke mag gi Sëriñ Cheikh Mbàkke nekkoon na fi xamoon ngeen ko roy leen ci soxna Xadi Mbàkke doomi Sëriñ Cheikh mag gi Sëriñ Cheikh ngeen jël ay exemple ci doomi Sëriñ Tuubaa yi ak sëtam yi nga xam ne jaaroon nañ ci yoon ngeen def leen ay symbole def leen ay idole jigéen ñi ngeen roy ca ñooña yéen waa Touba tajoor yi fi Touba def leen ay daayira tajoor yoo xam ne da ngeen di dajaloo nag indi ay modd yu bees moddi Touba yaa ngi dégg yoo xam ne waa Touba moom la ñuy sol utal leen góor ñi ay modd yu ñuy sol sëñ Bamba lu mu daan sol jàllaabi wu leen turki njarim def leen ko comme moom suñ sey bu lu mu daan sol bàyyi laat lu mu daan sol loolu ngeen na jar sax ngeen di woote défilé de mode ndax da ngeen di war a daje ak nag ak jamono waaw da ngeen war a daje nag ak da ngeen war a daje ak ni jamonoy doxale te nag ngeen bañ ko def mu tubaabe waaye ngeen diineel ko su ngeen utee mode yi solin yoo xam ne jigéen ñi ñu ngi koy sol mode yooyu ñuy sol soxna yi sëriñ ñi di ko sol doomi sëriñ ñi di gën di ko sol ñu di leen gis buñ dajee ci màggal yi gis leen ñu solee ni sàggee nit ñu roy leen ndax Fatou Gueye mi ñu roy kat day feeñ dong tey solu waaw Fatou Lawbe mi ñu roy itam Lawbe bu ñu woy la doomi sosel ak Lawbe waaw waaye day solu di feeñ ñu di ko gis li ngeen bëgg nit ñi mel ko mel leen ko te gis leen rek léegi ñi leen bëgg toppale ñi leen bëggul dëpp loo gis dafa am aw yoon sëñ Amadou Lo nag xisba bi moom du mën a dakk bu fekkente ni ñooñu def nañu njuum te itam nañu leen woo yedd leen te jaydi leen jàjjanti leen te yokku leen mbooloo te boole ci boroomi xam-xam te former leen te ñu continuer seen liggéey waaye loolu ñuy def moom fi Touba police di leen ko defal
gendarmerie di leen ko defal ndax police ak gendarmerie lay si lañ fi nekkal comme neex sol si lépp di génn yi dem sa yoon ko nëw ci ginnaaw nag suñu diine ñoo koy sàmmal suñu bopp sàmm gi moom duñ ko mën a bàyyi mu ruur waaye sàmmin bu tegul ci yoon nañ ko tegaat ci yoon te jàppale sëñ Ahmadu sëñ Modou Lo Ngabou sëñ Modou Lo Ngabou li muy woote la sëñ Tuubaa doon woote jàppale leen sëñ Modou Lo Ngabou te bañ koo yàqal yéen waa Touba bu leen xool kilifa gu def nag sa dul noona te teguñu ko ci yoon yéen waa Touba bu leen xool doomi kilifa gu def nag sa dul noona te teguñu ko ci yoon yéen waa Touba bu leen xool soxna kilifa gu def ko nag sa dul noona te teguñu ko ci yoon c'est simple laat dem na fi Dubai ma daaj ko waaw xam naa dajeegu ma ak moom nag waaye suñ dajee it ma ne xiim rek waaye wax naa ko dëgg ndax bu ñëpp meloon ni ndaw soosu day Sëñ Tuubaa dina ñàkki taalibe dem ba Dubai ne daaj ci ak looco def ay litt mel ni ab angale boole ko sol bëti weeri mel ni bëti looy sol lu gàtt mel ni doomi tubaab tey sëtub Sëñ Bàmba loolu li koy indi ñaaree ibnul mushrikaat koy indi mooy takki fa wër te takk taar ba jay la ci nga am doom ju rafet lool jëmm te ñaaw diine loolu moom loolu koy indi da ngeen koy seetantal waaye loolu moom li am nii jërutul sax a siiwal waaye gannaaw sax xas na siiw ba ñëpp dégg ko nag fu ne dugal nañ ko fa nañ ko defaraat rek te gaa yi continuer bu leen toj safinatul amaan bu leen ko tëj ndax toj safinatul amaan mbaa tëj ko kët ci musiba la bokk waaye nañu soppar ci jikko ña fa nekk te jàppale leen te jàppale sëñ Modou Lo nañ jàppale sëñ Modou Lo nañ jàppale sëñ Modou Lo nañ jàppale sëñ Modou Lo ndax la sëñ Blaat boole woon sëñ Saliou boole ko ba doomi sëñ Tuubaa yi jeexee daa mel ni dañuy rucc ci say yi nag ndax li tax dañuy rucc ci say yi mooy ay doomi bàyyi doo nga dañ fee des yoo xam ne kenn ku ne da ngaa tënewul sa morom ci li fi ne kon nag bokk waxtaan rek kay ma tax mbir mi sotti diggu rek kay tax mbir mi sotti yal na yàlla teel ci jub yal na yàlla teel ci sellal te ngeen jàppale sëñ Modou Lo te bañ koo xeex te maa ngi leen di avertir ne dëgg gi ma dégg mu di ko wax dëgg gi ma dégg mu di ko wax ci Sëñ Blaat ak Sëñ Saliou laa ko gëj a déggee dëgg gi ma dégg mu di ko wax il faut ñu ji moo infiltrer ab liggéeyam ngir yàq ko waaye nag tànn yàqul jiwu te day rafetal gàncax nañu tànn gaañi rek te formé waat leen te ngeen doxal te bañ a bàyyi te kilifa yi ngeen jàppale leen ni ngeen leen di jàppale mooy ci seen i njaboot ngeen koy dale ne leen wax leen seen i soxna wax leen seen i doom yi jigéen ne leen nii Sëñ Tuubaa bëgg taalibe mi mel ko kat yéen ci jiitu ngeen roy ci soxna May roy leen ci soxna May borom laylatul qadar su ngeen roy soxna May borom laylatul qadar nit ñi roy ci yéen waaye kenn duma jiitu may jiitu ñëpp te doo dox mbaasoo doxin baaxut loolu ay font mënu ko